Ma croyant buñ dé ben lolu sa yon nekku ci est ce que dénga lima la wax so len bëggé bag nak pour rot tay di ngén ko dem wuti wala ngén def na ngén daan def rek la lay doye mago de ñewul ci yow mago wa tay mo dara mo bor de wax na ma ni bay mali neena xaru wa nek ci keureul ci tabaski gi yow mi lako dencal xaru ko xaru bay malik bi bay malik xamal lool bu ko defé nak war na ko def nak wax deug fa yal te def na lu rafet nak waaw djel xar mi jox lako ah mané bettuma wax deug fa yalla lolou bettuma nak malik ma djel xarum bay malik man tabaské ko dumako mësa def ah xalatumako tay xalatumako suba lolou du mësa am lolou mom béwo ma xamal lako de dekk ko légui sambalaw bi mi da la soxla sank batay mi ngi lay xaar sambalaw be sa papa ngi ñu waxal mu deg merci maman papa dama bëgg bala ñoo commencer li ngay wax bu ci duggal ben batu nasaran de nga ma d'accord wa do bay ki na mu li muy wax la xamul wa lool la jang nak muy ñoo kan xamul lu muy wax lool la jang wa na wax olof su wax ak ay kilifam na wax olof ñu deg sambalaw be wax ko d'accord chim la yaay donc luko ci raw rek nga motalil ko ko de nga papa dafa am ay tubab yo xamni biñu gisé sa tol bi nelawuñu ko di nelawuñu beccëk dañu soxla sa tol bi arrête non te xewal la ma ngi lay xamal len bala ngay continuer ci wax bobu sama tol joxumako tubab joxumako américain joxumako espagnol sama tol la wa legui mom tubab dafa soxla sa tol do ko bayyi mu egalé xamoo lan la fa bëgg dama ko deglu rek dama jaayul papa ñooñu dama jaayul gis nga ma doon bëgg jënd kéro jaayuma papa tubab yoy ñoom jënd ñu téré han jënd ñu téré surface bi lañ soxla
Manam? Manam, tol bi ni mu nekké. Li ci biir lañuy ñew implanter li ci nek. Liggéey ko suñu paré jël seen yëf bayila ak sa terrain. Ah lool da baxna. Partenariat la. Ñi ñew liggéey nonu rek daal di ñew liggéey jël seen yëf dem seen yoon bayima ak sama terrain. Non. Lool ku ma koy defal. Ndey koku dafa judon ko. Walati. Yow sa digënté ak Malik mi, bay Malik mi. Lu yag la? Ba ngeen di and yag na. Man ak Dibor gis nga ñu suñu digënté ñun ñaar. Té dang ko jikol léré nak, liñ ko défal mënuma tok fi diko lim. Lu né défal nga ko. Té suñu doom yaangi ni tamit di and. Tay bu jëlé teranga gu toll nonu défal lako. Ah, Latir, war nga ko mëna jël nak. Dalay fay, waye mënu la fay dé ndax fi nga jaar ak mom kenn xamuko. Yiñu xam ak yiñu xamul. Xar mom nak buma sañon nga dem jëliko. Bay Malik lepp lu ko duma ko meussa defal ci aduna mako yek ak yow cheikhna xana momu genn wax ko mais duma ko meussa wax waye mom su yekati won juromi deureum jox ko nit wure ko tundu yapp xamal len ni mom mo jox diw xaliss bi mo jox diw li mo jox diw lele tankam bobu melni barnagul mab non la koy doxale ci biir dekk bi diko waxe te man newuma ci yoyu Zinga woy wow. Ni Baye Malik mo jox Latir xarum tabaski woy wo bëgguma ko dégg bëgguma samay dom dégg ko bëgguma samay sa dégg ko yow bi bëgguma nga koy dégg ñu la koy xolé xalaatuma ko déwuma kërëm jëluuma xaram jëluuma daraam suurna leppam bayima sama ngor rek eh yow lay waxa ki lay xaar ma waaw baxna légui nan ngay def nan lañuy def sax lay wax nan lañuy def yëkëti na xarmi jox lako nga ne bëggo ko do ko jël ci sa naqari dérëd bi nga ne do sanju mukk ni rek ngay mel ah wa baxna légui man ñu doom xol nan lañuy def nak man maay dem ñu xol leneen luñuy def comme da nga naqari dérëd te ne nga ci ni ngay déwé ñang def na dama ne nga dem la wax namay def nama daan def demb han di xaar yalla mi mu jox mako lool lay tok diko xaar te yalla dina ñew inshallah nekkalu fi kenn ñepp la fi nekkal nak la wax waye xarum Baye Malik mom sour nako la wax mako sour bëggal mako té mako jël papa on la ba tay sa dom agronome la lool la jang limay def xamna ko culture dama ko téy ci sama loxo tuba bi dañuy ñew investir ci tol bi mais dañuy yëkëti xaaliss bu takku tek ko sama loxo ma tek ko ci sa loxo yow abi xaaliss bu bari buñu liggéey liñu implanter ba paré dal di koy récupérer yobbu ko bitim rew bayil ak sa tol nga am sa xaaliss ah lo de neex ma te do ci son wax kay day leer lolou kay chambalo bi tegal fi lolou kay chambalo bi lolou bax la contant na ci yow de yeesu mo papa boko yegge ak boko yegul lak nga sama ngeureu jangam bi am li motax ma jël suma alal ak yeneen ñu dajale ñew financer sa jang mi deug la merci man de re ci ko ben yoon juste ben detail rek mo ci nek xam nga tubab dafa bëgg lu fiable lu woor kuy dug kay da ngay dug ci lu woor wa ñom bëggu ñu ay wax ni rek verbalement ku nek dem lolu yep meun nañ ko genné mais kayitu kër gi il faut ma jot ko moy terrain bi il faut on présenter len ko mu leer len ni terrain bi ci sama ndigal la nek pour ñu mëna débloquer xaliss bobu jox mako ma tek ko so loxo ah waaw chambalo bi kayitu terrain bi mom tol bi kayit gi duma ko jox kenn buñu bëgge mën no ñoo ñew xol ba lu len doy buñu waxe ma jox len waye nak di len jox kayitu kër gi taxaw di len xol lolou mom duma ko def joxo ñom kayitu kër gi de man ngay jox kayitu kër gi ma présenter len ko wan len ni tol bi sama papa mom moko mom parce que mom wa kay ka man kay mako mom ndax tuba preuve la xam voilà il faut ñu xol papier bi ba paré suñ ko xolé nak dal di genn xaliss bi jox mako ma indi lako duñ ko tek beut de kayit gogu ngay wax nationalité duñ ko tek beut jaruko duñ ko tek beut duñ ko tek beut tu sais maman dina lo ben affaire wax ak man suñu culture baxna trop
Mais aussi, Yag village, c'est un peu compliqué. Mm-hmm. Parce que dans le nek, même l'angle dorme. Je suis désolé. Ngoy dama bëgg nga jël leket nga dem ci sa tante ci bor lu may ma ma dem bobu du bax dé ah du bax ah nga bal ma way man mënuma dem dé tante di bor dafa ñaaw lami mën wax du ñaaw suma fa démé tay ji dina ma yak lu né néna ñun mën nañu ñaan mën nañu ab ay walakaana lañ tek ci té lima ci gëna metti barki dembo ñay la fekk ci tenn ab ko bag rek pour rot mu bañ da ngay fet ah du deug yow dibor mi ma xam ko ma ak mom bañuy and du tay demb la won dibor li nga ko waxal ni amul di sama lima gëna bañ moy xalé bu mën fenn bëgguma xalé buy fenn sama rabbi lo rek la bañ netali nak nga bëgg man té ma ak mom mëno ño jaxassé lagal nga dem jël leket gi légui ta nga rom ma ni dem wuti ma dugub ci kërëm gawal yo badjal man xalé la lé té taluma ñu may moolu may gawa dé yo man duma sa morom la may wax ngay wax dama jëlé lima dugub jël la wax gawal may wax amul kenn ku muy fennal ko dul dibo é legal bu ci wax dara dé duma ko jox xamna la assurance yi dañuy ñëw né la tuti lañu bëgg nopi dañuy ñëw nga jox leen tuti nga ñu dem ba ci biir ñu ñëw xal jël lepp xamna leen yow mëno bayyi yow li ngay wax te xamoo ci dara yow jango yow dëkk bi nga xam yow tool nga xam sa xam xam dara sori wu da nga fi ne chef de quartier bi niñ la ko joxé xamuma ko ñaata nit ko ci doon xëccol sa fi la tax ñu jox la ko waye du lo xam du sa xam xam du sa dara ngul mu yegal nga sama doom ji duñ ko fayal bëgg ci mom ndam mu dem jang am limi am ba paré wara ñëw woné limu jang ci dëkk bi nga né du fi amé yow man nga iñané waxuma du fi amé dé dé loolu la kay kayit gi la wax kayitu téré téré tol bi kayit gi la dul joxé lool kay la wax wa yow kan nga gis muy dem gi té du yobbu gannaayam kayit gi moy gannaay waw té mënu ñoo ñoo xol tol bi man leen tol bi fi la tambalé fi la yëm kon yow wolu wo sa doom joxu ko tuba bi sa doom moy té kay di wan len ko ñu signé mu signé lol doyul xel lol dol dalu xel dalu sama xel ah dalu sa xel dalu sama xel di ah kay nak ma wax la nga sama doom ji fi mu tek tankam ak li mu jang liggey ko moma gëna luma mëna am ci adina dang koy jox kay bi mu nangu wala mak yow xamanté nañu sama doom ji sama bakkan bi la ci tek ben bu goor la té lima dacc ci jangam xamna ko gis nga ni mu mel ni dekk bi yep ku sañon sa doom mel non kon ta yow nga ne do yew te do musa yew man do ma yaq kayit bi wala yow xam nga ma xam kon tamale ti nga dang may menacer encore tam nga li yow dom ram ji sa tak ju bax ti non nga ni nga may def di ma menacer han mo waxi na khasul non le bugu de nga xagn ma sa bop li tu dara tat yu bax yi rek moma ci jaxal waye sama kayit gi duma ko joxe